safoo di seetaan télévision ATV tey dañu ñëw fii ci quartier 1-4 boo leen gisee programme bii kat xam ne ndaanaan lu mag moo woote kooku mooy kan kooku mooy Mahmoudou Diaw soldaaru Seydina Mouhamed moo woote défilé bu mag di ko woote fii ci Mbour Brioche Dorée Mbour la koy defee le 29 waaye Mahmoudou kat dafa ne avant le 29 damay maye tànn biir bu mag woo ci képp koo xam ni mooy sama mbokk boo leen gisee nii xam ni tànn biir gaa ngi mii mu doon tànn biir bu rëy tànn biir boo xam ne day ngeen di gis suus gis sabar gis lëmbal gis baara mbay gis sóoru baa bu bëgg a gis ambiance totale dama ni topp leen ma dans 5 minutes ñu dugg xool Mahmoudou Mbaye ak seen waa kër lan lañ indil waa
dañ fi ñëw fekk fi koo xam ni Mbaye Sy kenn doo ko présenté mbokki Mbour waxatuma ak mbokki Sénégal Mbaye Sy Dia nuyu nañ waaw sa maa ngi lay fay di ziar bu baax a baax. Mbaye delloo nañ la ziar. waaw yàlla la yàlla nangul ñu. Mbaye tey dañoo ñëw ci tànnibéer bi gis la fi. waaw gis nga waaw man moom xama rek soo ma fi gisee sax xam ni man moom ay tànnibéer yooyu sax samay mbir mais ki xew la tey xam rek sama doomu ndey la sama xarit la waaw sama idole la sax man waaw booy xool mooy sama idole quoi ndax man ci moom laay roy wax dëgg fa la feral bu baax boo xamante ni et puis xale bu bëgg lu muy def set loxo bu neex maanaam bu neex a àndal la daal xale bu neex a àndal la waaw Mamadou. Mbaye sa relation ak Mamadou nan la demee. waaw maam moom li ñu bokk dafa bari wax dëgg fa yàlla parce que booy xool ci àdduna lépp rek lépp lu xam naa maanaam lépp lu nit ku baax di bokk nit ku baax rek maanaam bokk nañ ko ndax ñoo bokk sëñ Babacar Si ñoo bokk daayira ñoo bokk métier bi maanaam tout ça ñoo bokk lépp ñoo bokk diine ji aussi kon maam moom su may wax ci moom wax dëgg fa yàlla ci bisam bi day ñaan yàlla ci yàlla def ko sedd guy ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahiim ci alxamdulilah incha allah rabbi day neex incha allah rabbi waxoon naa ko nee naa ko ragal bu tiit lépp day baax incha allah rabbi day neex bu soobee yàlla. waa léegi bu ñu jógee ci loolu lan la ñuy xaar ci Mbaye Sy le 29. waaw Mbaye Sy moom le 29 moom incha allah danaa ñëw ànd ak sama rakk soutenir ko yàlla dafa mu am ay ndam daal waaw mais le 29 moom incha allah rabbi dina yàgg dina ko mën dina yàgg. dina neex parce que dama xam ni Mbaye Sy jógloo ko ci sabar yombul tey ma ñëw gis ci tànnibéer gu rëy gi Mbaye Sy affaire bi jaaxal ma xam ni kon Mamadou am na fu mu féete Mbaye Sy tey. mais kon nga xam ki xewle sama doomu ndey la sama xarit la sama rakk la nag aussi mais ku ma sopp la dama ko bëgg trop dama ko fonk lool parce que xale la te gëm na moom te mi ngi yoon te incha allah bi day dem bu soobee yàlla incha allah rabbi. Mbaye ñu ngi lay jaajëfal. waaw maa ngi ziar yéen ñëpp tamit aussi waa ATV maa ngi leen di bëgg bu baax a baax ATV moom dama doon wax rek dem ak bërki dem sama télé la maa ngi ci biir ca kaw ca kanam ci lu baax incha allah rabbi day baax bu soobee yàlla waaw. waaw kooku mooy Mbaye Sy moom it kenn dootu ko présenté dootu ko muy ñawkat bu mag di styliste moom it ñu ngi koy xaar ci événement bu mag di leen jox rendez-vous ici ci kanam nee naa leen topp leen ma ngeen gis ambiance boo xam ne bi ngeen juddoo ba léegi ma soo leen koo gis ak kan Mamadou Diaw soldaaru Seydina Mouhamed.
téléspectateurs yi yéen ñi safa woon di seetaan seen télévision ATV tey dañ leen a indiloon programme bu mag ànd ceeg kan Mame Modou Diaw borom soldaaru Seydina Mouhamed maam na nga def. maaleykum salaam soxna Aïcha maa ngi lay ziar. maam delloo nañ la ziar. am nga tawfeex. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. maam tey ñu ñëwoon ci sa événement bi gis ci ambiance gis ci sabar gis ci sóoruba gis lu dul jeex maam tey mën nañoo xam événement bi lan moo ko waral. waaw événement bi li ko waral mooy le 29. le 29 la ñu woote Brioche Dorée loolu waral ñu def ko fii tey woote ko suñu koñ may ko suñu waa koñ yëpp muy sabar bu rëy ñu xam ne ñu doomu Mbour lañ nag te ku xam Mbour xam sóoruba moo tax ñu indi fi sóoruba ñu bëgg ñu ambiance mu jeex yaa ma gën a xam nga lépp. léegi maam mën nañu xam le 29 lan la waa Mbour war a xaar. le 29 waa Mbour ku mu neex bu mu sol yére soo ñëwee Brioche da ngay sol yére. maam da koy solal. waaw jeex na noonu la demee. jeex na daal mais maam mënul yombee noonu de. non bu naree yombee noonu dañu koy bàyyi. dégg dama bëgg xam lan la maam waral naral waa Mbour le 29 foofu ci Brioche Dorée. buñ bëggul nañ ma tër rendi. waaw maam li ngay wax rëy na de. mooy yow xanaa kii du xalaat. non maam damaa bëgg nga wax li ngay wax fan nga ko teg yow. non xam nga tey jii par exemple boo gesoo xoolal yow mi nekk ci ak man nii. non man tey bi ma ñëwee damaa waar. waaw mais xam nga la moo tax man la bu ma nanee ragal. yaa ngi dégg wala ku fa ñëw solo yére bu ma la solo yére dañ ma tër rendi da ngay xool sama ginnaaw boo xoolee sama ginnaaw xam ne Mbour a ngi sama ginnaaw am déet ndax boo gisee mbéy si ñang mu taxaw sama ginnaaw nga xam ne maa ngi Mbour kaw baal ma la man su ma gisul kenn gis ko man rek moom man nice moo tax man la bu ma naree ku fa ñëw te bëggoo tër ma rendi loolu kay jeex na. waaw maam loo xaar ci waa Mbour. maam Mbour dafa am loo xamante ne nii dafay nekk yaa ngi dégg te dañ ko war a génne Mbour daal lu fi nekk ñaw mu ngi Mbour. comprendre ba lu ma la dafay nekk fii Mbour sunu rakk yi ak sunu mag yi ñoo doon nekk di toj Dakar jóge Mbour dem Gadaay dem Dakar ñu nag gëmuñu loolu liñ gëm mooy toog Mbour toj Mbour ba Mbour nooy ñu loolu lañ gëm te loolu la ñuy def incha allahu rabi. dootu ko présenté waxatuma Sénégal ànd ak ay doomu ndeyam mënuma wax nag tëj sans poser quelques questions doomu ndeyam Vieux Ndiaye Vieux maa ngi lay nuyu. Aïssata maa ngi lay fay maa ngi lay ziar bu baax a baax. Vieux tey lu waral sa teewaay. waaw tey damaa kontaan tey Mbour moo xewle Mbour moo génn ndax ku wax ñaw tudd Mame Modou Diaw soldaaru Seydina Mouhamed boo koy borom Mbour boobu lu mu ñëwul ci Mbour baaxul mu def nag défilé bu mag di ci woo Mbour di ci woo Sénégal di ci woo àdduna bi yëpp mu nekk loo xam ne doomi Mbour la di ko defal waa Mbour di bëggal waa Mbour le 29 ci Brioche Dorée bu Mbour incha allah du yomb man Vieux Ndiaye may joué orchestre bi ak Gora Mbaye sama xarit VIP bongo yow borom guddi gi ñu ngi woo nag Sénégal di woo àdduna gépp na ñëpp ñëw jàppaleel Mame Modou Diaw jàppale seen doom jàppale waa Mbour. mais Vieux ticket yi génn na. ticket yi génn na. ñaata ngeen am na 3000 am na 5000 VIP 10 000 yi moom jeex na. jeex na jeex na 5000 bi moo des ak 3000 yi. te fu ne ni ku yéex doo am place. ndax réservé yi moom waa Mbour gépp laay woo dama naan waa Sénégal bàyyi ma Mbour bàyyi ma Somone bàyyi ma Saly bàyyi ma kenn di woo artistes yi Mbour yëpp nag nañ ñëw dooleel Mame Modou Diaw ndax moom mooy Mbour mooy borom Mbour kontaan naa baax na ci émission bi affaire yi rafet na macha allah. jërëjëf waa ñu ngi nii ak doomu ndeyam Gora Bongo VIP ku ko xam-xam ko ci Bongo kenn dootu ko présenté Sénégal waxantuma ak Mbour Gora loo wax ci sa bisu doomu ndey. waaw dañuy nuyu ñëpp rek di siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di wax ni Mame Modou su wootee bis loolu war naa mën a nekk ndax nag jàng na ñëw fa mu jàngee ñëw man ko fi mu ko war a mënee ñu ber ko fi ñu ko war a beree ñun Mame Modou woote guddi du ñu guleel ci moom ndax amuñu ci lu ñuy tiit amuñu ci lu ñuy ragal maam dañuy ñëw rek faxas ko rek nekk ci leneen ñun ñu ngi teg suñu bët ci leneen mais du défilé Brioche Dorée bii le 29 dëgg yàlla maanaam dañ ciy commencé rek mais suñu bët maanaam romb na loolu yaa ngi dégg mu ne na nit ku baax nit ku am valeur nit ku am jom nit ku gëm boppam kon moom bu wootee ba pare man li muy def nekk suñu xarit kon ñun bés bi amuñu luñ ciy tii dañuy ñaan yàlla yóbbu nu ci ak jàmm ak salaam boobaa waa Mbour di leen gis di ci woon a waa Mbour yëpp département Mbour bàyyiwuñ kenn ticket yi génn na 3000 la VIP 5000 francs Mame Modou war na bu wootee Mbour waxuma naa ticket 5000 wala 3000 wala 10 000 sax war nañ koo mën a wuy ndax doomu Mbour la ci dëkk bi la dëkk xam nga te ñun amuñu lu doomi Mbour donc moo tax nag su bis baa ne dinañ gis luñ mus a gis wallaahi samedi dinañ gis luñ mus a gis waaw parce que Mbour a ngi nii taxaw quoi lii mooy Mbour ñun boo ñu génnee ci Mbour lu fi des kon lii mooy Mbour
kon wax jërul mi bari ba samedi incha allah. mbokk yi lii lañ leen indi woon ak Mame Modou Diaw soldaaru Seydina Mouhamed di leen jox rendez-vous le 29 fan ci Brioche Dorée bu Mbour di leen wax na ko ñëpp pare ticket yi génn na 3000 5000 ku yéex ñàkk ak kan soldaaru Seydina Mouhamed bi rendez-vous kañ la le 29 fee ci Brioche Dorée di leen jox nag rendez-vous bu doy waar boo xam ni ku ko tardé nga lépp ambiance totale Mame Modou dafa ñëw war a wàcce Mbour ba zéro indi beneen level xale la xam na li muy def styliste bu mag la kon na ko ñëkku topp di leen jox rendez-vous ba le 29 ak Sista Aïcha bu ko kenn tardé